dëgër këcc góor luñ ci bëgg dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel amul benn effet secondaire amul góob bu weex waaye da ngay toj sa monde de waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc day lay dolli kattan dolli la doole ba pare dëgëral la këcc te dëgër këcc traitement médecine traditionnelle chinoise ana adduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise adduna bi yépp a koy jëfandikoo dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine dëgër këcc c'est 100% naturel amul benn effet secondaire dëgër këcc livraison en toute discrétion 77 423 94 94 wala 77 423 97 97 numéro bu baax baa ngi noonu 77 423 97 97 guddi gi day neex kër gi day neex gàlle bi day neex féppay dëgër këcc. mbokk yi di leen nuyu bu baax a baax à travers Sénégal Buzz 221 ni ñu koy defee ak yéen saa su ne di toog ak ay ndaanaan waaye tey ñu ñëw ci bés boo xamante ne suñu frère moo ko woote di Damel Boga Mbaye sénégalais xam ko bu baax a baax waaye rawatina ci série bi di déchéance tey nag suñu borom may ko gan mu woote di tudd li nga xamante ni moo di doomam ni ko noonu ñu ngi ciy bég bu baax a baax waaye ñu gis ay mbokkam ak ay nawle artistes yi nga xamante ne ñoom la bokkal li nga xamante ne ñuy liggéey bi suñu frère Younous gis nañ ko ak ñeneen xam naa dañ koy nuyu rek bàyyi ko aussi mu nuyoog mbokk yi ñu waxtaan ak moom ci bés bi yëg-yëgam ak gis-gis bi nga xamante ne tey noonu la ko amee maa ngi lay kontaanee bu baax la frère. waaw maa ngi leen di bëggee yéen tamit di leen sant di leen gërëm di rafetlu seen teewaay aussi ci bési suñu waa ji Damel Boga Mbaye di nit ku baax voilà vraiment su ma ko waxee du au-delà de la série dañuy jot fréquenté vraiment nekk ci ay plateau mu nekk nit ku oyof nit ku ànd ak générosité voilà nit ku baax bu ñëwee plateau ñun ni mu mel ci série bi rek noonu la mel mooy tooñante kafoore vraiment au-delà de ça aussi ñu am ay relations particulières vraiment mu témoigné ma ko mu nekk loo xamante ni depuis lors mu gën koo jàpp moo tax nag bon yu demee nii mënuñu fexe lu dul vraiment lépp lu ñu waroon am comme urgence ñu bàyyi ko pour ñëw voilà gunge ko ci bésam bi et puis vraiment ça c'est très coloré voilà ça se passe bien alhamdulilah. ça se passe bien ci yëg-yëg ci contentement bi ñëpp kontaan mu jël tur doom ji jox ko ki nga xamante ne moo di yaayam. waaw loolu de day wane rek moom ni mu mel ndax Damel moom vraiment boo ko xamee la waxee ñaari wax yaay ji la lay wax sëñ Touba la lay wax donc muy taalibe te loolu tamit dafay wane nit moom defe naa ni boo bëggee jëm kanam mënoo def leneen lu dul fonk sa yaay jox ko cër te yu mel nii rek nga mën a am pour kawel ko vraiment comme on dit vraiment pour rehausser ko mu nekk loo xam ne ñun vraiment kontaan nañ si di ko ñaanal bu baax di ñaanal xale bi mu jël yar bi ne ci yaayam te ñëpp wax ko mu jël succès bi yëg ci yaayam mu jik ko mu dund lool te am barke amal njëriñ papam amal njëriñ ay mbokkam. ok seen diggante mu mel ni am ngeen relation boo xamante ne yemul rek ci liggéey bi. waaw xam nga bon Damel tuuti liñ jot a tourné bariwul trop mais bokk nañ ay plateau bokk nañ ay xam nga vraiment mooy li ma wax rek ma gis nit ku simple nit ku am taalibe donc te loolu moom man de ñu yàgg nañ nekk ci ay milieux yoo xamante ni soo gisee koo xamante ni taalibe rek la jiital vraiment day yomb pour ngeen am connexion voilà mag Damel vraiment dañuy saa ñu waxtaanee rek déggoo ci yu bari di xóotal mu nekk nit ku baax xale la mais xale bu mën a joxe conseil xale bu xam àddina xale bu am ouverture d'esprit et ça c'est fondamental dans la vie aujourd'hui waaw. léegi ñu ko Damel tuuti ñu ñëw ci Younous. déet waaw bon biir déchéance naka ngeen dundee série bi ak succès bi ni ko sénégalais jëlee bëgg ko. waaw bon c'est une belle série au début xam nga ñun ñi ñëpp ñu ci bëri on était mën nañ wax ne on était nouveau dans le monde du cinéma donc ñoom ñëpp ñu jox ñu doole mu nekk équipe bu soudée depuis si réalisateur bi ci scénariste yi ak ñëpp techniciens yi ñun acteurs yi suñu biir vraiment mu amoon cohésion ba jusqu'à la fin vraiment bon Younous nag c'est un personnage. C'est de la fiction. Bon, on a vu deux facettes différentes de Younous. Younous première saison, Younous deuxième saison. Younous première saison bi laa bëgg ñu taxaw tuuti foofu noonu parce que loolu sénégalais yu bëri dañ see apprécier Younous ci
dal gi mën a téye jigéen compréhension bi naka nga ko dundee moment boobu. waaw je pense que xam nga œuvre boo gis surtout œuvre artistique day am ay objectif je pense que objectif bi mooy jàngale objectif bi mooy passer par des personnages pour nga joxe ay messages d'accord jàngale par rapport à aux comportements sociaux jàngale par rapport à la dualité bi nga xam ne mooy existe dans la vie entre le bien et le mal mën nañu wax sax que Younous c'est un peu ça c'est un peu la dualité entre le bien et le mal la première saison Younous dafa nekk koo xamante ni il venait d'arriver donc yàgg nekk à l'extérieur tout cela je rappelle que c'est un personnage c'est de la fiction le personnage c'est de l'encre sur du papier xam nga li ma bu dee bind noonu lañ koy waxee ñun et donc mu nekk koo xam ne man boog je me suis facilement mis dans ce personnage là gisuma ne personnage sax bu extraordinaire la mu nekk ku compréhensif mu nekk comme ne dafa ñëw tombé gis jigéen mu dund lu metti mu jël de la hauteur comprendre ko gunge ko et puis dooleel ko voilà parce que à un moment donné le personnage Lalla dafa soxla woon un être bu koy comprendre bu ko génne ci ténèbres yi mu nekkoon voilà parce que li mu dund yëpp la ba nga xamante ni moment boobu dafa nekkoon ci gouffre Younous nag dafay nekk genre aubaine pour moom genre bouffée d'oxygène waaw aubaine boobu voilà loolu la rek. saa su ne góor mën na soppi jigéen mën na changer jigéen nu mu mën ne góor bu ko bëggee mën na ko génnee ci loolu. waaw ci côté bu baax bi mooy li ma la wax rek par exemple moom bi ñu ko jëlee bi ñu waaj a xaru mu demee fekk ko fa andi ko ci këram daf ko wan ne ko am nga valeur daf ko wan ne ko yow nit gënu la daf ko wan ne ko dans la vie il arrive parfois que nit ki di am ay tolof que muy am ay embûches mais la capacité de faire face aux obstacles loolu mooy grandir nit xam nga li ma la donc loolu moo koy jox estime de soi bi mu war a am ba pare mu mën a triompher aussi parce que la vie comme ni ñuy wax rek les problèmes sont là et les problèmes demeurent d'ailleurs dans la deuxième saison problème yi ci Younous si boppam lay démarrer xam nga li ma alors que Younous au départ c'était le protecteur xam nga moo ko doon toppatoo bu leen fàtte ni Younous toggal na laal la Younous feccal na laal la xam nga donc te loolu nag mooy l'idéal donc moo tax jigéen ñu bëri surtout même góor ñu bëri bëggoon le personnage Younous voilà parce que c'est comme un personnage idéalisé d'accord duñ ne amul dans la vraie vie parce que je trouve que dans la vraie vie des Younous il y en a beaucoup ñoo xamante ni mën nañ dem au-delà des apparences pour comprendre véritablement nit ki ni mu mel dans le fond xam ni kii nit ku baax la boo au-delà de erreurs yi mu def au-delà de choix yu bon yi mu def parce que y en a nit ñu bëri selon les jeunesses selon confrontation mën nañ def ay choix yoo xamante ni mën na nekk des choix qui ne sont pas bons mais en tout état de cause du ñoo xam ne dañ leen war a bannir dans la société et ça c'est important moom la ñuy wax pour les prisonniers ay réinsertion mais même réinsertion bi parfois du prisonnier rek ñoo ko soxla am na ñuy dund dans la vie ñoo xam ne ni dañuy dund ak naqar yoo xam ne ni et la première saison on a eu des retours comme ça man am naa des retours ñu ma wax ak ñoo xamante ni peut-être waxuñu ma carrément seen histoire mais j'ai senti que c'est des gens qui étaient esseulés c'est des gens qui étaient presque considérés comme des marginaux parce que soit am nañ feebar bu ne ci ñoom soit def nañ choix yoo xamante ni c'est pesant mais en tout état de cause nañ xam ni ñooñu ñëpp dañu bokk ci société bi et que dañuy soxla parfois une main tendue xam nga même boo leen meree même boo leen kiiwee ñu jéem a jàppale leen pour que ñu génn ci góofu je pense que message boobu moo doon le message le plus important de Younous dans la première saison voilà après bon finalement mu mujj ba voilà deuxième saison non yéen a nekk ni moom ñu la mel sax tey ci ngeen daa bëri. waaw gis nga même bi ma ñëwee sax ñëpp a ngi naan ma waaw bàyyi laal yow da ngaa bon bon on me le dit partout maintenant foo dugg ñaar buñ la xàmmee rek dañ lay wax loolu bon on comprend parce que comme li ñuy wax c'est un manteau man jàngalekat la je suis professeur li may jàngal samay élèves lu bëri c'est cette capacité là di am plusieurs manteaux et ça m'a fait plaisir ñu changer totalement même le personnage Younous pour qu'on découvre une autre facette de cette personne que góor aussi parfois nit rek ku mën di doon parfois mën na nëbb sa vraie nature d'accord au gré des circonstances comme ni ñu koy waxee donc selon les contextes mën na andi benn kii boo xamante ne le comportement qui sied par rapport à cette période donc lui naxasaale na mën naa wax ni neexal na ko def na lu tout ba jot ci kii même si les moyens qu'il a utilisé aussi mën nañ ko revoir mais fan la mujjee après mooy que finalement
il a bi mu jotee Lalla ba jot ko kii nag on a découvert une autre facette de Younous, d'accord, mooy notamment quelqu'un qui est hyper jaloux, qui est obsédé par kii. Peut-être que aussi c'est lié au passé de Lalla ba mu koy tëj ba mu koy naqaral ba mu koy et ça et pour dire la vérité ça n'a pas été facile xam nga parce que tamit ci moment ci situation yi. Bon bu dee pour personnage Younous toujours Younous dafa amoon ay drame dans le passé mooy que dafa perdre jabaram bu njëkk bi te mën nañu wax ni la cause principalement ci moom la jóge donc bii nii am na leen moment buy wax yaayam naan ko il faut nga jàppale ma cette fois-ci parce que j'ai envie de bien faire les choses c'est-à-dire que dans le passé am na des choix aussi moom yu mu def yoo xam ne c'est des choix qui ont été tragiques, d'accord, notamment pour son ex-femme. Et cette fois-ci bëgg bu ëpp ak xër bu ëpp aussi mën na yóbbee nit mu def là aussi des choix qui ne sont pas bons, voilà. Donc là aussi peut-être que bon Lalla tamit bëggoon na ko jëm na ko comprendre parce que Younous yi mu def yëpp li mu tegle yëpp ba tey Lalla était là ba tey elle a tenté là aussi de la main tendue comme ni mu koy dans la première saison. Bon là il y a finalement ça n'a pas trop marché parce que Younous s'est entêté xam nga koo xamante ne loolu li mu gis de gis il a des idées parfois bornées et loolu yëpp nag pour man ben ça participe simplement à montrer li ngay waxtaan ci éducation bi, montrer le revers de la médaille comme on dit, d'accord, que dans la vie li ñuy wax le rouge et le noir le blanc et le noir existent et que parfois cette cohabitation là autant elle peut être difficile mais il faut trouver le juste équilibre xam nga li ma la dans la vie tout n'est pas forcément blanc, tout n'est pas forcément noir. Si tout était forcément noir kon du ma gis ci Lalla li ma gis ci moom dans la première saison et si tout était forcément blanc la deuxième saison. Je trouve que loolu la rek choc boobu appeler les gens à être plus attentifs, à être plus ouverts d'esprit et à maîtriser un peu plus leur passion, n'est-ce pas, leurs instincts. C'est ce qui est arrivé à Younous xam nga dans la première saison Lalla passion xër bu ëpp moo ko yóbbee li ko dal yëpp. Dans la deuxième saison Younous aussi xër bu ëpp ak bëgg bu ëpp moo ko yóbbee li ko dal. Donc il faut apprendre à avoir plus de maîtrise, à avoir ce qu'on appelle un peu de la tranquillité de l'esprit, à prendre de la hauteur et voilà à faire face à la vie. li ma bari na de. macha allah xam naa ne kaddu yi am solo la ci leeral bi nga xamante ne aussi leeral nañ ko ñi nga xamante ni ñoo di téléspectateurs yi ñuy bàyyi xel ndax am na nañ bàyyi mere Younous nag fi mu toll nii Younous doy na Younous maintenant il est derrière nous là c'est Khalil bon même si un personnage daf lay coller à la peau donc on comprend jigéen ñu bëri seen bëgg nit rek mooy tax ba parfois du ñu bëgg parce que temps yi am na benn jour ma war a jël benn waay ça m'a un peu marqué la semaine dernière un gars qui me dit qui m'attaque presque quoi góor ne ma saa man dama la mere parce que sama jabar temps yëpp bu la seetaanee guddi gi daf may sippi affaire bi d'accord donc mu ne ma mais saa sama guddi du neex ma ne ko mais ndax lan mu ne ma ànd parce que elle pense que góor ñëpp ñii lañ mel ma ne ko non yeete la jàngale la voilà ñu ngi ciy jégalu vraiment maa ngi jégalu ñëpp ñu ngi kontaan mais qu'ils comprennent que la fiction c'est ça, c'est un manteau, il faut l'assumer et comme j'ai dit l'objectif c'est de montrer les différentes facettes d'une société. Voilà, et Deschamps c'est une société en miniature. Voilà, parce que dans l'histoire il y a beaucoup d'autres histoires xam nga tout autour. Voilà, vraiment maa ngi kontaan aussi ci yéen ci invitation bi comme yéen waxee. Voilà, l'occasion est belle pour aussi une très belle personne comme ni ma ko waxee sànq. Donc jërëjëf, merci beaucoup. frère kontaan naa jaajëf. dëgër këcc góor luñ ci bëgg dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel amul benn effet secondaire amul góob bu weex waaye da ngay toj sa monde de waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc day lay dolli kattan dolli la doole ba pare dëgëral la këcc te dëgër këcc traitement ou médecine traditionnelle chinoise ana adduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise adduna bi yépp a koy jëfandikoo dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine dëgër këcc c'est 100% naturel amul benn effet secondaire dëgër këcc livraison en toute discrétion 77 423 94 94 wala 77 423 97 97 numéro bu baax baa ngi noonu 77 423 97 97 guddi gi day neex kër gi day neex gàlle bi day neex féppay dëgër këcc